alhamdulillah mbokk jullit yi ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam. suñu waxtaanu tey ñi ngi ko jëme ci al infaq fi sabilillah te mooy dépasser sa alal ci yoonu yàlla. xam ngeen borom bi subhanahu wa ta'ala ajjanaam jee daf koy jaay. ana lan la koy jaaye mooy bakkan ak alal. inna allaha istara min al muminin anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. keroog ba mu jàkkaarloog saxaaba yi ci kanamu yonente bi alayhi salaatu wa salaam la wax na jënd na ci ñoom seeni bakkan waaye jënd na ci ñoom it seen alal ngir ñu mën a am àjjana jooju nga xam ne moom la dige. keroog ba mu waxee loolu nag mboolam ña mën a joxe seeni bakkan ca saasa suñ wootee ci lislaam dañuy jóg dem amaa ñu dellu fi amaa seen bakkan des fa ñu jox ko yàlla subhanahu wa taala ngir mën a am àjjanaam jooji. waaye ña ca doon dund itam nga xam ne yàlla musal na leen ba faatuwuñ ca xare yooye itam nag kenn ci ñoom sa alal lislaam mës sa woote sa alal di ko fekki. bu ñu ci jëlee ku mel ne Abubakar ni Saddiq xam ngeen ne bis fab na mboolam alalam andil ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi wut ci kër ga dara. ba ko yonente bi laajee na ko ana loo fa bàyyi yow Abubakar mu ne ko bàyyi naa leen yàlla akub yonente. Seydina Omar it def na lu mel noonu xaaj genn wàllu alalam lépp def ci lislaam. boo xoolee ku mel ne Seydina Usmaan moom it keroog ba lislaam soxlaa tam def lam ca def keroog yonente bi bég na mbég moo xam ne julli na gee di ñaan ba fajar di ñaanal Usmaan. keroog la waxam ju rëy gën a gannaaw tey Usmaan mënatu la def lu naqari borom bi subhanahu wa taala. xam ngeen ne loola lu rëy rëy na. xam ngeen ne am na fukki nit ñoo xam ne yonente bi garanteeloon na leen aljana ci seenu dund te loola kat ñoom rek a am loola nag di dund xam ne yow aljana nga jëm te taxul nga bew taxul nga soppi saw doxin ci farlu. loola ñoom ñoo ñii rek ñoo ko am. ñoom la ñuy tudde alxasratul mubassaruna bil janna. ñooñu ka ca jiitu mooy Seydina Abubakarin alayhi salaam radiyallahu anhu. ka ca tege mooy Omar ibnul Xataab. bokk ñi ca fukk ñooñee Usmaan ibnu Affaan mi ma doon wax léegi. waaye bokk ña ca ñoom Ali ibnu Abi Taalib. bokk na ca fukk ñooñi Subayru ibnu Awaam. bokk na ca Talxata ibnu Ubaydallah. bokk na ca ñoom Abdurahman ibnu Awf. bokk na ca ñooña Saïd ibnu Abi Waqaas. bokk na ca ñooña Abu Ubayda ibnu Jaraax. bokk na ca ñooña Saxiid ibnu Sayd. fukk ñii la yonente bi alayhi salaatu wasalaam gaareen taloon aljana ci fekk ña ngay dund. waaye ñoom ñii kat kenn ku ne ci ñoom def nga ci lislaam loo xam ne bokk na ca la tax nga am daraja ji mooy sa alal fekke wu ko. sa bakkan itam mës sa lislaam mës sa taxaw laaj te demoo ngir joxe sa bakkan boobee. sun borom mi ngi wax ci téeréem bu tedd bi na li ma leen jox wërsëgal leen ko. xam ngeen ne alal moom kenn mayu ko boppam. ngóor ak kenn itam mayu ko boppam. ku ko am rek yàllaa la ko jox. kon yàlla ma la ko wërsëgal moo la wax ne na nga ca dépassé balaa dee di la dikkal. ndax nee na kat waxtu wu dee dikkee moom doomu aadama bi la muy wax naan ko bàyyi ma fi tuuti ma dundaat ndax ma mën a def lu baax. sun boroom na la fii moom man sama dig su xasee ak si benn seconde du ca tege. ndax bàyyi woon naa la fi diir bu yàgg ngay man te taxutoon nga jël ca alal jooja dépassé ko ci sama yoon. kon nag doo bàyyi tey ba dee taxaw ngay laaj naan bàyyiwaat ma fi ab diir bu gàtt ngir ma mën a def lu baax.
sun borom na la walan yu'akhkhira Allahu nafsan izaa jaa ajaluha wallaahu xabiirun bimaa ta'maluun. tey moom amul xaar ndax sama dig moom duma ko fóote mukk. moo tax alal waxtu wi ko nit bëggee ca nay ca foofa la lislaam soxlaa mu joxe ko. waaye tey boo bàyyi woon ba feebar ba ragal ca feebar boobee faatu ngay soog a woo nit ñi naan wala ngay woo imam wala sëb sëriñ naa ko nañ jël ci sama alal jox diw, nañ jël ci alal ji jox diw nangam, bu boobaa lislaam dootu nangu. ndax loola ngay maye da koo moomatu, ndax wóor na la soobu nga yoon woo xam ne amatul dëpp te li nga fi bàyyi ñeneen a ko moom, kon amatoo ca dogal. kon waxtu wa ngay wér yonente bi aleyhi salaatu salaam nee na te di ko soxla, nee na foofa nga ko war a dépassé sun borom nangu ko. waaye ki xas ba wuy ji boroomam defe ko war a mu tawat yoo xam ne leer na ko ne dootu jóg ca tawat ja, mu naan nañ ca yut jàkka ja nangam, nañ ca yut sëñ ba nangam, bu boobaa nag la ngay joxe moom moomatoo ko. bu fekkee ñu maandoo nga fa ca ragal yàlla tey jëfandikoo seen xam-xam, loolee nga leen di sant duñ ca def dara, ndax dañuy xam ne lii way doona yee ko moom, waaye amatul droit di ci joxe dara, ndax naagu nga ci sa dund ci ne yow dootoo fi nekkati lu yàgg. kon nag fam koy soxlaa te wér foofa la ko lislaam soxlaa. moo tax borom bi ne yéen ñi gëm maa ngi leen di tegtal yoon woo commerce boo xam ne su ngeen ko defee da ngeen ca tonaw. ñu ne ko googu commerce lan la yow borom bi subhanahu wa taala, mu ne la ca jiitu mooy ngeen gëm yàlla akub yonanteem, waaye la ca topp mooy ngeen jihaad fi sabilillah. so lislaam soxlaa nga jël la nga amee ci ngànnaay dem xeexale lislaam, moo xam nga des ci wala nga mucc ci sa alal nag ak sa bakkan. mu ne loolu de su ngeen ko defee moo gën ci yéen, te it da ngeen ci amee njëggalul borom bi subhanahu wa taala ak ajjanaam ja nga xam ne moom la dig ña ragal yàlla, te ajjana jooji képp ku fa tàbbi la ñuy wax texe gu ma sëkk am nga ko. moo tax borom bi tagg na ñi nga xam ne suñ demee ba guddi gi sori, ay nelaw neex ci ñoom lool, ñu ne bërët bàyyi fa lal ya, bàyyi fa nelaw yu neex ya, jóg dem yéesal seenu jàpp. bu sangu waree ci ñoom ñu dem sangu, ñëw taxaw jublu borom bi, doonte ñaari rakka lañ ko jullil ci waxtu woowu, kenn xamul yi wajane. waaye ñu fanaane loolu ba bët set ci tudd yàlla di jàng alquran ba fajar ñu julli. bu ñu xëyee itam lépp lu dégg na lislaam soxla na ko te financement di ko def, ñu dem ci seen compte banque tibb bu fa mu gën a baaxe defal ca lislaam. ñooñu day lislaam tagg na leen bu baax a baax. yonente bi itam sun boroom itam jox na leen daraja ju kawe joo xam ne moom la ñuy am su ëllëgee. tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. lu am solo la. bu guddi jotee nga taxaw jullil yàlla doonte ñaari rakkal, fekk ñëpp a ngay nelaw, waaye soo yewwoo itam soxla soo dégg lislaam am ko, sa poos bañ koo fekke, ñooña day ñooy am ngërëm la borom bi subhanahu wa taala di digle ak pay gi ñuy wax. moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit dafa bëgg alal, foo ko fekk ma ngay ngam nga fi naan sama alal. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na defal ndànk, nee na alal ji li muy bari la nga ca lekk bala bu fekkee ànd ngaa bu wér balaa waxtu waa jëm si loola moom dem na ca àll ba. la nga ca sol itam lum rafet diir buy gàtt loola dana xewi ràpp mujj ca sën ba. ana lan ca am mooy lan ca joxe, te loola fii yëpp fanaani woo sa bàmmeel doo ko gis. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu rayee gàtt ba ca biir këram, fab la ci ëpp lépp joxe ko ba soxna yi na ko yow yonente bi ñun amuñu dara ci gàtt bi, mu ne leen ñu ngi ciy soog a am dara, ndax lañu ci joxe mooy lañu ca am. kon nag nañu xam ne daal ci yeewu ca muus mooy kiy jëf ngir la ca gannaaw faatu, kooku mooy ci yeewu. moo tax waykat ba ne yow miy soxlawoo adduna foofu ay mébét rek teg, dinaa li mébét foo am kër ba mu àgg nga songi geneen di tabax di dem rek ci adduna mii nga xam ne ci ràpp lay mujj.
nee na mébét yooyee dana la wor waaye na nga xam ne de mi ngi ñëw ci mbetteel te na nga xam ne bàmmeel mooy keesum jëf ga nit ki trésor bi gën a wóor mu di ca denc lu banque yi waaye bi gën a wóor mooy la muy def ci bàmmeel loolu mooy trésor bu baax kon nag nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax moo tax waykat ba wax ne amul kenn ku sa aajo fa ñu fii ci àdduna fa maa qada ahadun min haalu baanatuhu fa maa qada alamun illa ila ahli nee na àdduna bii aajo yi kenn fa ñu fi nee na moom kay soxla bu bari nga song beneen rek ba dee di la dikkal kon nag bu mu dox sa digg ak yàlla bu mu dox sa digg ak la ñuy woote jëme ko ci yàlla ndax ña nekk ba sàq kat tey boo demoon fëgg leen ba jóg buñ mënee wax ak yow lan lay wax mooy bu ñu mënoon a am dellu adduna ba jëf lu baax ba mën koo andiwaat fii loolu mooy liñ gën a bëgg kon yow mi fi nekk di dund nit loo man ci lu baax loo mën a def jiw yiw ngir ñu defal la ko ci sa téere jëf su ëllëgee nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ndax nit kat su faatu bis bu ko faatu dikkalee dana wax suñ borom na ko bàyyi ma fi doonte ñaari fan la sax wala ay waxtu ma def lu baax suñ borom na ko loolu say wax la rek wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'athun yow kay fi mu ne yaa ngi jëm barsax ta foofa ngay toog xaar ba ñëpp ñëw ñu soog leen a dekkal jëme leen ca taxawaay bu mag ba kon li ngay wax lu yomb la mënatu la nekk balaa loolaa ñëw nag kon li nga am defal ci borom bi subhanahu wa taala moo tax waykat bi wax ne nit ki xellu mooy ki nga xam ne bàyyi na adduna njëkk adduna di ko bàyyi waaye nee na mooy ki nga xam ne it ma ngay tabax bàmmeelam njëkk ñu ko fa dugal ndax fi mu ne boo gisee bàmmeel ñu bari sa waruñ ci mooy kenn ku ne defal nga sa këru adduna ba mu baax waaye fee comme defa boo fa dara nag kenn du bëgg a bàyyi fun tabax dem fun tabaxal moo tax fi mu ne koo wax bàmmeel rek moom du mën a déglu li ngay wax ndax comme tabaxagu fa dara du mën a déglu li ngay wax waaye fi mu tabax nag defar ko ba mucc ci safara mucc ci taw mucc ci ngelaw moom waxi sax foofa rek mooy na ci moom waaye comme waaye ñi nga xam ne waajal lañ fële te defuñu fii lenn moom lu ñuy def fëlee tax ñooñu moom dem tey ak dem suba lañ yemale ndax xam nan lan fay fekki waaye ku fa defut dara nag moom booy wax waxi fële moom da nga koy feen ndax moom defar na fii bam ne booy moo tax du bëgg ngay wax waxi fee kon nag nan jéem a tabax ba nga xam ne mooy kër ga nga xam ne mooy sax wala axiratu xayrun wa abqa moo tax mu ne ki yow mooy kiy tabax bàmmeelam njëkk ñu ko cay tàmbal waaye nee na na nga bàyyi xel ne suuf fii ngay dox ci lan la bind te diir bu gàtt dana ñëw ñu delloowaat mu ne na nga xam ne nag na ngay bàyyi xel julli njëkk ñu lay julli nit ki bu fonk julli ba mu bàyyi koo fi yóbbu ko ca kanamu jàkka ji di ko jullee bu foobaa dana am lool aw kersa doonte ñi ko tiim duñ ko yëg waaye moom dana am kersa ci ne bii mu bañoon di ñëw di joxe waxu yàlla yi tey tëral nañ ko ci buntu jàkka ji war koo jullee kon fonkal julli njëkk ñu lay jullee ca jàkka ji moo tax imaam Saafi nee na ngay yóbbuloo ragal yàlla saa boo xëyee ndax nee na xamoo waxtu woo xëyee da nga yendu bu ngoonee itam xamoo da nga fanaan wala déet mu ne bari na ku wér dara jotu ko ñu koy tàggalam waaye bari na ko tawat tëddaay bu yàgg ñuy séentu ci moom faatu mu ne fi rek di dund ñiw yi kon mbirum faatu mbirum borom bi subhanahu wa taala la moom rek a ko xam mu ne nag bari na koo xam ne ma ngay yaakaar fa nu gudd ngir ay yaxam yu wér ak ngoneem ak sawaram waaye diir bu gàtt ñu fab yaram wa suuf ko ca bàmmeel ya yaram way rappal ay yaxam mu ne bari na koo xam ne nag mi ngi xëy di ree di xàqataay di bég di wax lu yoonam néwul di yàqu diggante lu ne mu di ko def te nee na xamul ne càngaay lan ko war a sànge isin ba ràbb na ko ba noppi mu ne na nga sax ci ragal yàlla te xam ne ëllëg bis pénc bu tiit yi taxawee njàqare yi taxaw foofa la fa mën a musal nit mooy ragal yàlla moomu rek yàlla nañu ko suñu borom tabaraka wa taala defal nañu waajal suñu ëllëg ci financement ci alal yi ñu yàlla wërsëgal rawatina di ko def ci jumaa yi ci jàkka yi ci daara yi ca ña soxla ngir ku leen dimbali
bu ko suñu alal fekki dañuy jël alal yooyu di ko dépassé ci lu mel noonu te bañ koy dugal ci loo xam ne aw tagg rekk nga cay wut bu ëllëgee suñ borom na la joxe woon nga ko taggoon nan la ko jeex na loola moom yàlla nañu ci yàlla musal nañu góorgóorlu bu baax a baax te bàyyi xel liggéey bii nga xam ne ay weer a ngi wala manees naa wax sax lu ëpp at ñu di ko woote ngir taxawal ay sooroor ci jumaa ji lu ci waay man ci financement ca def ko nanga ko def nga xam ne fu ëllëgee kat suñ la ko bindalee ci sa téere jëm da nga xam ne lii rek moo matoon a def te lii rek moo jaroon a def kon nag kenn ku ne ci ñun loo man nanga ko ci def koo jàpp ne war naa man dara itam waxtaan ci ak moom dimbali ko laabiire ko ndax addiinu nasiha bu ca mënee def aw ñaqam mu ñëw def ko ci ndax kenn deful ci lu gën a war ci jumaa te yonent bi aleyhi salaatu salaam ne ne képp ku defal yàlla lu toll ne tàkkum fi tax ci jumaa fu ëllëgee dana la ko fay jëndi lu rëy ci aljana yal na suñu borom tabaaraka wa taala dimbali ñu ca sàmm ñu te defal ñu tawfiq ak taysir allahumma iftah lana fathan mubina wahdina siratan mustaqima wansurna nasran hasisa wa attima alayna nihmatak wa ansil fi qulubina sakinatak wansur alayna fadlaka wa rahmatak yaghfirullahu li wa lakum wa li